RIP FM, chez vous, à tout instant. jërë ngeen jëf auditeur de la 88.7 ñu dellu ziar leen bu baax dellu te di leen jox seen wàccuwaay mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen rek ci seen émission spéciale bi nga xamante ne nii ñu ngi ko jaglelee rek lu jëm ci rek ay leeral yoo xamante ne nii wax nañu koy andi ci yenn point yu bari yoo xamante ne nii rek soxal na askan bi rawatina li nga xamante ne nii jëmee na ci diggante askan bi ak lii di gouvernement bi ak it ñi nga xamante ne nii rek ñoom la ñu fi teg ñu nekk intermédiaire wala loo xamante ne mooy rataxal seen diggante ñu andi ay ponk yu bari fas yéene koy waxtaanee waaye nag mbokk yi balaa ñooy ñëw si ponk yi danoo génnee ci li nga xamante ne nii moom mooy bis bu am solo muy tabaski. ci loolee rek la ñuy jaaree di jéggalu ñëpp ndax lu nu koy waxee saa su nekk képp kuy wax kuy déglu la ko daal di bëgg te tax na atum yàlla yéen a ngi toog di nu déglu tabaski daaw ba tabaski ren kon nag amuñu seen fay ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waaye dellut di yeesal suñu njéggal wala suñu jébbalu si yéen di leen balu àq bu baax a baax di leen dellu di leen baal àq ndax sax lu ñuy wax ñun ñoo leen yoreel àq ndax saa su nekk ñu ngi wax loo xamante ne nii jombul ne mën nay laal ñenn ñi waaye ñu gën a leeral rek xam ne objectif bi nekkul pour gaañ kenn waaye it pour leeral la waaye it andi ay waxtaan yoo xamante ne nii dina jariñ askan bi ci loolu la ñuy jaaxee di balu àq ñëpp dellu di bal àq di ñaan yàlla rek tabaski bi yàlla bu mu nekk sunu mujj tabaski nekkit xéwal yoo xamante ne nii sunu borom dina ko daal di wasaare ci biir dëkk bi ñu nekk raw na biir réewum Sénégal ba ci àddina wërngël képp mu nekk bés boo xamante ne nii bésu jéggalu la kon ñu ngi jéggalu képp koo xamante ne nii rek xame la wala soppe wala koo xamante ne mu ngi bàyyi xel ci la 88.7 wala sax mbokku direct wala it mbokku dëkkandoo lu mu ci mën a doon rek ñuy jégalu ngeen baal ñu àq bu baax a baax mbokk yi ni ma ko waxee te ñu ñëwaat ak gën ci seen émission spéciale bi nga xamante ne nii ñu ngi ko fas yéene waxtaanee rek loo xamante ne nii nee naa leen ay ponk yu bari la jëm ci liy doxal réew mi waaye it suñu biir département ci loolu mbokk yi dinañ waxtaanee tey li nga xamante ne nii jëm na ci wàllu action parlementaire ginnaaw juróom benn weer yi nga xamante ne nii bi ñu taxawalee assemblée nationale ak léegi dinañ ñëwee ci réalisation gouvernement bi ñeewalit situation politique département bu Nioro dinañ laalit perspective électorale waaye it dinañ mujjee ci li nga xamante ne nii moom mooy problème foncier maanaam yenn jafe-jafe jëmee ci wàllu suuf yi nga xamante ne nii ñu ngi koy nemmeeku ci biir département bu Nioro mbokk yi ponk yooyu suñu ko écouté war koy waxtaanee yaakaar naa duñu laaj kan lañ ci wax a mën a dalal tey du kenn ku dul honorable député monsieur Massamba Dieng moom lañ ci fas yéene jàkkaarloot fas yéene waxtaan ak moom balaa may def leen mbokk yi damay nuyu sama gan bàyyi ko mu nuyoog auditeur yi koy bàyyi xel ci la 88.7 honorable monsieur Massamba Dieng maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoog auditeur yi lay bàyyi xel. jërëjëf Absa ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la delloo ziar ci tabaski bi nga xamante ni moom la ñu jógee. di leen baalu ak di leen baal di ñaan yàlla boole baal ñu bu mu nekk suñu mujj tabaski ñu ko fekkee ko di ko fete at yu bëree bëri nga permettre ma aussi ma nuyu le département de Nioro commencé ko ci kilifa yi kilifa diine yi kilifa aada yi ak toute population de Nioro rek ñu ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp ci àq di baal ñëpp àq di ñaan yàlla boole baal ñu ñu teewe ko at yu bare donc di rafetlu aussi li nga xamante ni yéen a ngi koy liggéey dans le département de Nioro du Rip. Merci. mu doon loo xamante ni taxawaay bu ñuy rafetlu la parce que chaque fois yéen a ngi jéem a participer ci li nga xamante ni day jëmale département bi kanam. donc madame Diop mu doon loo xamante ni rafetlu nañ ko lool. di leen encourager di leen ñaanal aussi rajo bi gën a màgg gën a dem ci kanam. nga permettre aussi ma nuyu sama mbokku parti politique PASTEF suñu tous les militants et sympathisants de PASTEF. commencé ko ci responsable yi ba ci militants yi ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp bu baax aussi. di leen baaluwaat ak ci tabaski gi ñu jógee di leen baal di ñaan yàlla boole ñu jéggal. allahumma amiin. mu doon loo xamante ni tey jàpp nañ ne. c'est dans le cadre de notre action parlementaire opportunité la bu ñu tabaskee. ñu mën see profiter après 6 mois aussi de
de législature. ñu mën a am leen kàddu yu ñu weccoon ak askan wi. gën a mën a dalal seen xel aussi man leen andi ay leeral aussi ci poñ yu bëree bëri. d'accord jërëjëf monsieur Massamba Dieng mu ngi noonu mbokk yi moom la ñu dalal honorable député monsieur Massamba Dieng nee naa leen ñu fas yéene waxtaanee rek ay ponk yu bëri benn bu ci nekk nag dañ koy pàccee ñu fas yéene koy tënkiit ci benn 1 heure de temps maanaam benn waxtu kon dañuy daal di biral mbir mi rek monsieur Dieng ginnaaw bi nga xamante ne nii jëm na ci li nga xamante ne rek moom mooy installation 15e législature bi mu amee léegi jàpp nañu ne ñu ngi dugg ci juróom-benneelu weer wala sax juróom-ñaareelu weer bi boobaak léegi nag amoon na ay engagement yoo xamante ne nii jëmoon na ci wàllu gouvernance exclusive jëmoon na it ci li nga xamante ne mooy transparence responsabilité amoon it benn appel bu am solo boo xamante ne nii jëmoon na rek ci leeral wala sax gën a rek xoolaat tolluwaayu Sénégal ci li nga xamante ne nii rek moom mooy parlement ouverture bi nga xamante ne nii càmbaroon nañu ko ci 2022 ci rek Afrique de l'Ouest yëpp ñu gis ni nag Sénégal amoon na ci toogu boo xamante ne nii ci fukk ak ñett ya bokkoon na ci juróom-ñeenteeli toogu ba tey ñu ñëwaat ba nga xamante ne nii régime bu yees bi ñëw na moom tamit ngir it andi ay mbir ci li nga xamante ne nii rek moom mooy wàllu parlement boobu tey jëmee ci wàllu action yi fan ngeen ci toll. voilà donc madame Diop ñu vraiment ñu ngi lay santaat di la gërëm ci question bu am solo bi am na lu ma fàtte préciser sax parce que au-delà de parlementaire au niveau de cette 15e législature on est aussi député dans le cadre du parlement panafricain. D'accord. Voilà donc loolu aussi baax na ñu leeral ko suñu naataango yi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu. Ah macha Allah. Voilà donc depuis décembre Sénégal tourné na une nouvelle page concernant n'est-ce pas l'Assemblée nationale. muy 15e législature bi nga xamante ni installé nañu ko. donc mu doon législature boo xamante ni dafa ñëw ci benn dynamique bi dafa inscrire ci li nga xamante nii rek après l'élection présidentielle du 24 mars mu am un changement de régime am une nouvelle politique un nouveau référentiel boo xam ne nii le nouveau régime qui est là décliné ko pour am fu mu namm jógee Sénégal te loolu aussi nos institutions mënuñu ci des gannaaw assemblée doon banqaas boo xamante ni banqaas bu am solo la ci réew mi pencum ndaw réew mi ay député di fa teewal askan wi ñu gis ne ñun bi ñu ñëwee installé ñu depuis le 2 décembre gis nañ ni yëg nañ ne aussi tamit y a un nouveau type de député boo xamante ni moom moo war a nekk au niveau de l'Assemblée. te loolu aussi donc vraiment ñu ngi koy doxal askan wi di ko gis bien vrai que si quelqu'un qui est élu pour 5 ans dafagul benn at sax mënoo ko juger wala mënoo ko mesurer en termes de réalisation mais am na des actes concrets yoo xamante ni tey posé nañ ko te loolu aussi on peut laisser à l'appréciation de la population que dynamique niveau type de député boobu nga xamante ni tey ñun moom la ñu fas yéenee doon donc nekk au service du peuple au service de notre localité di ci xëy di ci dox di ci wax donc saa su ne donc ñun ci loolu la ñu inscrire te aussi loolu boo ko gisee da nga koy jël nga méngale ko tappale ko rek ak li nga xam ne ni ce qui est en train de se passer à l'Assemblée nationale nga xam ne am na beneen doxalin boo xamante ni le président El Malick Ndiaye andi na ko ci assemblée ci wàllu leeral ci wàllu saytu li nga xamante ni moom mooy koom-koomu askan wi parce que député loolu mooy rôle am d'abord c'est voter ay loi contrôler l'action du gouvernement te loolu defee naa ne député 15e législative bi ku leen gis contrôler l'action du gouvernement ñu ngi ci saa su ne donc ci benn cohérence ak dynamique boo xamante ni ak engouement boo xamante ni tey y a une différence totale par rapport ak li nga xamante ni moom lañ tàmmoon di gis ci député mais lépp rek lu ko wund rek mooy un don de soi boo xamante ni tey jàpp nañu ne si on continue dans cette dynamique waxuma balaa 5 ans mais sous peu dinañ population yi ñooy toog di rendre compte vraiment de l'action des députés. Voilà. bokk na ci rôle yi ni nga ko waxee député ci saytu li nga xamante ne mooy action yi nga xamante ne maanaam contrôler ko. état bi mu ngi koy daal di def bokk na it ci taxawaayam. nekk intermédiaire ci diggante population bi ak li nga xamante ne nii moom mooy askan bi. tey monsieur Massamba Dieng bi nga xamante ne yàlla dogal na ne mu ngi nekk député bak léegi mu ngi toll ci juróom benn weer bay dugg juróom ñaareelu weeram tey lan lañ mën a jàpp ni Massamba Dieng def na ko wala taxawee na ko ci assemblée nationale ci diggante askanu département bu Nioro ak li nga xamante ne nii mooy gouvernement bi. voilà donc li nga xamante ni tey
jàpp nañ ko ne mën nañ ci intervenir nañ ci durant ces 6 derniers mois à l'Assemblée nationale. Au-delà de nag li nga xamante ni tey moom la ñu tàmm di gis mooy dans l'hémicycle, donc ce qui se passe à la télé souvent nga xam ne ce n'est pas des aspects yoo xamante ni c'est uniquement réservé à des problèmes spécifiques de notre département, mais au-delà il y a des travaux de commission yoo xamante ni tey ñun ñu ngi ci. Ça nous a permis avec les commissions yi nga xam ne bokk nañ ko, les visites yi nga xam ne nii ñu ngi koy def, ça nous a permis même d'avoir des informations sur des difficultés yoo xamante ni tey askanu Nioro mu ngi koy dund, jëm ci wàllu ndox, jëm ci wàllu yoon, jëm ci wàllu courant. Yooyu yëpp tey jii nii am nañ ci un certain nombre d'informations yoo xamante ni tey ça nous donnera l'occasion même d'en parler, parce que tey jii bu ñu jëlee lu mel ni wàllu ndox mi tey bëri na tey ay forages yu panne, ñu interpeller ñu ci à travers notre action. Donc tey ñu intervenir ci ay services wax ak ñoom, relayer l'information, suivre ko ba mu jur jàmm, donc tout lépp rétablir jaar ci yoon. Donc boo jëlee li nga xam ne ni tey wàllu yoon yi la, tey département de Nioro doon na département boo xam ne nii au-delà de la commune yoon daf fi tumburanke, daf fi jafe. Mais dans notre action parlementaire, donc dans le cadre de nos visites avec la commission urbanisme, voilà, donc habitat, transport, donc permettre nañu tey ñoo xam ne tout ce qui est route ici dans le département muy yoon boo xam ne nii tey askan wi ñu ngi koy jooy, jël nañ ko inscrire ko dans un programme. te programme yooyu yëpp xam nañ programme yi muy doon soit PUMA, soit PUDC, donc soit PSD, donc mu doon programme yoo xamante nii tey ces services là nous ont fourni ces informations. bu ñu toogoon tey duñu ko am, mais c'est dans notre action qu'on est parti vers ces services. xaj na tey jii nii réew mi fekk nañ ko ci situation boo xamante nii dina très difficile que donc tous ces plans là donc tous ces programmes là puissent trouver rapidement ou automatiquement des financements pour réaliser toutes ces routes, mais jàpp nañ ne tey réew mi ak ni muy doxee nii ak jubal-jubal di nga xam ne nii nekk na fi ak redressement bi nga xamante ni tey le régime actuel mu ngi koy def, donc bu ñu dawalee ba ci kanam jàpp nañ ne programme yooyu dinañ mën a am suffisamment de financement pour mën a réaliser ces routes là. Donc loolu c'est dans notre action parlementaire. Donc boo jëlee tey dugal ñu wàllu courant bi, parce que dox nañ ci, wax nañ ci, informé nañ ci, demoon nañ sax ba gis des fois benn moment mu xawoon a am yu mu créé. Loolu nag xaj na gulleet beesul Nioro, yàgg na fi, mais ku yàgg Nioro aussi dëkk Nioro xam ne aussi par moment il y a une certaine amélioration. Lu bari nag des na, parce que les coupures sont là, les délestations sont là, mais dans le cadre de notre action parlementaire def nañ ay jéego. Parce que récemment on devait rencontrer le DG de la Sénélec, mais ci séminaire bu ñu amoon Saly rencontré nañ fa le secrétaire général qui nous a fourni un certain nombre d'informations ci loo xamante ni tey dans le cadre de ces coupures et délestages, donc ci un projet bu ñu am au niveau de Wack Ngouna, ce poste boobu noonu defe naa bés bu nekkee en service dina mën a permettre département de Nioro xaw a soulager wu. te loolu lépp aussi tamit il faut ñu leeral askan wi mu baax tuuti, ñu mën a comprendre xam ne les problèmes dañoo fekk réew mi ci benn problème. Donc ñun on vient de faire 1 an, mais il y a des actes concrets yoo xam ne nii posé nañ ko dans ce sens. beneen bi mooy permettre mu ma glisser waale un peu dans le cadre de l'électrification rurale. Donc dans le cadre de l'électrification rurale, jot nañu aussi dem au niveau de l'ASER, dem naa fa à 2 reprises, benn bi dama dem fekk directeur bi jàpp, beneen bi ma demee toog nañu waxtaan avec d'autres collègues députés, mu jox ñu un certain nombre d'informations yoo xam ne nii jotoon nañ ci sax def publication, informer la population nioroise ci niveau d'avancement de ces projets yoo xamante ni ça va dans le cadre de l'électrification rurale. Mu doon loo xam ne c'est à saluer saluer nañ ko ñun trop, parce que gis nañ ne gouvernement bi mu ngi def ay jéego. Bien vrai que des fois aussi dina créer sax tuuti benn kii ak certains maires qui se disent que donc ñoom ñooy électrifier, mais ñun xam nañ ne tey jii la politique de énergie doonul loo xamante ni c'est une compétence décentralisée. Peut-être maire mën na am ay projets, mais projets yi nga xamante ni tey ASER mu ngi koy doxal dans le département de Nioro du département de Nioro du sax nekk na en avance ci bu département yu bëri bi dans le cadre de l'électrification. te jàpp nañ ne li ñu gis ñu koy doxal li ñu wan ci ay projets jàpp naa ne balaa 2029
tout le département de Nioro sera électrifié incha allah. Donc loolu aussi c'est des actions yoo xamante ni tey ñu leeral askan wi ne leen nguur gi fi nekk. mu ngi koy liggéey fii la ko fekk fii la fekk ASER. mais boo xoolee le directeur Jean Michel li nga xamante ni électrifié na ko. en nombre par rapport ak ñi fi nekkoon tey li ñu électrifié dépassé na leen largement. donc loolu c'est une satisfaction boo xamante ni xaj na yaakaar bu day gën a amaat. que ni tey fu ñu jëm ak ni nga xam ne moom la ñuy yoree yaxandalee alalu askan wi. donc si kanam tuuti donc population yi dinañ gën a soulagé wu. population yi dinañ gën a sant yàlla ci li nga xamante ni mooy la politique de l'énergie du gouvernement. D'accord. Voilà. Régime bi nga xamante ne nii honorable jógee nañu fi ba ñu ñëwee tegoon nañu seeni mbir. jëmee ci li nga xamante ne moom mooy PSE. Sénégal émergent. tey yéen régime bu yees bi ñëw teg li nga xamante ne nii it moom mooy Sénégal vision 2050. tey loolu lan la undu. voilà loolu lu mu wund rek mooy li ñuy wax rek parce que le président Macky Sall dafa ñëw andi le programme Sénégal émergent. donc mu doon un programme boo xamante ni tey ñun waxuñ ne programme bi baaxul. mais y avait des manquements ci li nga xamante ni tey par rapport ak réew mi fu mu bëgg a dem. parce que gis nañ ne après 12 ans de pouvoir. Le PSE attente ak résultats yi nga xamante ni tey population ñu ngi ko doon am non pas gisuñu ko daanaka ci lépp li nga xam ne nii tey moom mooy doxal réew mi ñun nag dafa am un projet bu ñu jaayoon askan wi maanaam depuis la naissance du parti dañu leen tey ji dañoo bëgg a combattre un système andi un nouveau projet boo xamante ni tey maanaam jàpp nañ ne ce projet là bés bu ñu ko doxalee moo mën a génnee askan wi ci guute gi mu nekk donc bi ñu demee aussi ba askan wi jox ñu pouvoir ñu ne leen dañuy jëmmal le projet li ñu leen yàgg a jaay lu ñu leen yàgg a wax ne leen noonu la ñu bëgg a noonu foofu la ñu bëgg a yóbbu Sénégal muy l'agenda national transformation Sénégal 2050 donc ñu adossé ko aussi si le plan de développement stratégique donc SND donc plan national de développement 2025 2034 donc 2029 autant pour moi donc avec le master plan 2029-2034 donc pour que en 2050 ñu atteindre donc des objectifs yoo xam ne nii fixé wu nañ ko c'est-à-dire donc am un Sénégal un nouveau Sénégal boo xamante ni tey dina nekk un pays n'est-ce pas qui est développé donc mën a répondre aux besoins des populations si beaucoup d'aspects. Voilà. ci côté boobu nga baal ma mais dafa mel ni Sénégal yi dañoo bëgg am foofu yaakaar bu tas. ndax dëgg la bëreegul un an wala un an quelques mois. yooyu yëpp bëreegul mais ba tey ni nga ko waxee ba tey gars yi ba tey nit ñi boo toogee wala boo leen di dégloo dañoo am benn jaaxle ci li nga xamante ne ni moom mooy projet lii di PASTEF. voilà xam nga nit ñi aussi. donte nag ñoom ñoo leen yóbbu au pouvoir. waaw léegi il faut que ñu def la part des choses. bien vrai que am na ñoo xamante ni tey ñu ngi bëgg a gëmloo nit ñi que ni yaakaar dafa tas. mais ñi nga xam ne nii tey ànd nañu ak seen xel am capacité d'analyse aussi. xam réew ni nga xam ne mu lay doxee ak gis réew mi ni muy doxee ñooñu ils ne vont pas le dire. peut-être nag y a une partie boo xamante ni tey cette politique ne les arrange pas parce que il faut qu'on le dise. tey am na ñoo xamante ni tey parce que ils ne vivaient que de la politique parce que jàppoon nañ ne ci politique. rek la ñuy toog voilà bokk fii donc dama koy ñëw bokk naa fi après sa affaire di dox. même sax dem nañ ba ñenn ñi toog muy dox lañ doon wax te toog muy dox defe naa c'est dans le régime de Macky Sall la ñëwee donc suñu bëgg a gëmloo nit ñi que yaakaar dafa tas defe naa ne ils n'ont pas compris. ñi nga xam ne nii tey c'est des esprits éclairés. tey fi ñu ni gisee réew mi di doxee nii xam nañ ne nous allons vers un Sénégal boo xamante ni qui va se transformer. avec le duo Diomaye Sonko. donc bu ñu bëggee gëmloo nit ñi c'est normal. donc voilà donc ils sont en train de s'opposer. mais la manière bi ñu opposé wu moo baaxul parce que ki nga xamante ni tey leer na la y a des changements. concrets palpables yoo xam ne nii tey population yi ñu ngi koy gis ci wàllu tey. yorinu askan wi. parce que askan wi Sénégal problème am leneen la woon rek. mooy li mu moom li askan wi moom ni ñu ko daan yore. ñu jël di tibb di joxe di pasare bu ko defee réew mi di gën a suux. ay nit di suqaliku mais ñii nag dañoo ñëw ne. du ñu suqali ay nit. mais réew mi la ñuy suqali. d'accord donc suqali réew moom bu réew mi suqali ko donc nit ñi nekk ci réew mi dinañ suqali ko mais nañu may temps. nit ñi ñu liggéey te liggéey bi sax ñu ngi koy def. ñu ngi koy liggéey gis nañ ne y a beaucoup de choses qui se sont redressées. les finances publiques de ce pays là ni ñu koy gérer tey jii nii defe naa ni yu bari mu ngi doon am tey amatul. te loolu population bi ñu ngi koy gis. te seen xel dal na ci. mais nag
yàqkat yi moom dinañ continuer di yàq. D'accord. te man li ma jaaxal mooy. on n'a pas une opposition qui s'assume. donc tey boo jëlee dans le département de Nioro du les gens des fois. dañu am comportement yoo xam ne ni man daf may jaaxal. dans un pays. tu fais de la politique. soit tu es dans la mouvance présidentielle, tu soutiens l'action du gouvernement de façon très claire et précise. Donc de façon juste, de façon aussi honnête, de façon honnête et digne, nit ñi xam fan nga taxaw lan mooy sa taxawaay. Mais on ne peut pas souffler le chaud et le froid. D'un autre côté, tu t'opposes, tu dis que moi je m'oppose. Je suis dans l'opposition, j'exerce mon pouvoir, mon droit, si je me permets de le dire, mon droit de s'opposer. Que la constitution jox ñu ko. tey jii nii ñu mën a xam yow fan nga taxawee. mais mënoo tey des fois nga jaune. wala des fois nga vert lépp rek pour teg jéem a yàq ak jaxase xelu askan wi. donc loolu defe naa ni population yi yeewu nañ ci. D'accord. Voilà. population yi yeewu nañu ci waaye it am na beneen point boo xamante ne nii jëm na ci ay kàddu yoo xamante ne nii yëkkati woon ngeen ko ngir ci li ngeen wax seen rupture slogan lañ ko mën a wax xamu luñ ko war a mën a tuddee jubal jubanti waaw ba tax na am na yenn yu bëri jàppoon ngeen ne nekkul priorité ci li nga xamante ne nii moom mooy Sénégal. ba tax na bi ñu taxawalee li nga xamante ne moom mooy 15e législature bi kii di président de l'Assemblée nationale El Malick yëkkati woon na ay kàddu jëmee ci li nga xamante ne nii jàpp nañu ne nekkul loo xamante ne nii priorité ci Sénégal maanaam jël yenn ñi nga xamante ne ñooy parlementaires yi yenn députés yi véhiculer leen jox leen nit yenn yi nga xamante ne nii moom la ñuy mën a nekkee moom jàppoon nañu loolu nekkul priorité mais ñu dem ba ci kanam gis loolu am ak coppite ba mu def ab demande boo xamante ne nii ñeewal na yi di député yi loolu en tant que député en tant que aussi sénégalais ban jàngat nga ciy def. Voilà donc cette question là defe naa ni man duma ciy discuter sax lu bari. mais dinaa leeral. parce que man dama jàpp ne notre engagement politique ñun dafa am ci lu ñu ko centré. ñun avant parti bi ñu bokk ni ñëw au pouvoir. suñu oto la ñu yoroon. mosuñu parti bi mosu yëkkati gasoil jox ñu. suñu moyen personnel lañu daan jël yor suñu oto on avait un véhicule yoo xamante ni. à 2 reprises bokk na ci li koy paane wala li koy tas politique bi la parce qu'on faisait des kilomètres. donc ñun on n'est pas obsédé par ay oto. mais baax na ñu leeral tuuti askan wi. parce que régime bi fi jógee. législature bi passé dañoo ñëw. parce que gis nañ ne l'opposition avait 82 députés. boo jëlee PASTEF avec voilà les autres coalitions et tout amoon nañ 82 députés. xaj na moom ki fi nekkoon. jàppoon na ne su jëndee ay oto yu baax jox ko député yi dinañ ko du ko arranger parce que ils auront dinañ mën a am latitude dem def politique wala wàcc sur le terrain. donc mu ne ñii xaaral dafa piéger ñu bari sax. xam nga tey bu ñu la joxee 900000. tu te dis que da ngay dem banque voilà nga def prêt après nga jënd oto man gis naa des députés yoo xam ne nii dañoo jënd oto. seen oto dawul lu yàgg sax gaare parce que affaire oto dafa graaw. mën nañ la jëlee oto ñëw venant ñëw jox la ko léegi. mais su am une certaine garantie mën nga ko dawal quelques jours mu panne. mais li am solo mooy boo xoolee ñu ne 900000 yi ñu doon jox députés yi arrêté nañ ko bu yàgg parce que y a des gens qui véhiculent un faux débat boo xamante ni. députés ñu ngi leen di jox 900000. députés yi li ñuy dund ñoom ñoo ko xam te ñu jege députés yi di leen fréquenter. xam nañ ni députés yi dund que ni sacrifice la ñuy demee. ñun on fait ba def loo xamante ni tey c'est au-delà de nos moyens. parce que ñun dañoo ñëw jaay askan wi jubal jubanti. li daan am bu njëkk ba mooy des députés yoo xam ne dañu leen daan perfuser ils prenaient donc toute leur activité centré ko ci lan dem di rencontrer des DG boo rencontrer un DG mu jox la enveloppe nga rencontrer un ministre mu jox la enveloppe ngay dajale te kenn du gis foo koy def ñun donc suñu action parlementaire centré bu ñu ko sur ñun bu ñu demee gis un ministre. on a été reçu par des ministres on a été reçu par des DG mais suñu action yëpp bu ñu demee bu ñu recevoir donc lu ñu leen di wax des fois sax yenn DG dañuy jaaxal dañu li ñuy njëkk a wax balaa ñuy tontu sax ci sa intervention ci sa motif déplacement bi li ñuy wax lii de moom mos gëj nañ koo gis wala est-ce que mos nañ koo gis. donc ñun demuñu ci DG ministre pour am passe mais dañuy jël suñu moyen propre ñu dem. suñu demee doléance askan bi lañu fa yóbbu te tey pourtant ba léegi suñu liggéey ni ñu ko war a defee dëgg dafa guñ ko parce que tey imagine nga nekk toute la semaine. parce que à Dakar nekk di ci ay activités ak yooyu week-end nga war a ñëw Nioro soo amul benn voiture bu am un certain confort tey day métti
parce que tey boo koy wax nit ñi xaj na dina am ñenn ñi peut-être fu ñu koy xalaatee mais ñun ñi nga xam ne nii tey bon ci oto yi dañuy nekk on passe plus de temps dans les véhicules que voilà donc ci leneen ñun xam nañ donc le président El Malick bi mu ñëwee jëlagul woon sax benn décision au départ dañoo ñëw au mois de décembre en fin décembre ñu fay l'indemnité de transport 900 000 avant ñu koy fay sax am na député yu ko laaj ne waa kat ñun décembre te décembre moo gënoon a tar ci député gis nga li muy wax noonu naan mënuma wàcc oto parce que député boobu mu gisoon mu jël Jakarta xam nga dans quelles conditions la c'était au mois de décembre lors des travaux de commission. D'accord. Député yi di ñëw 9 heures ba 0 heure di nekk à l'Assemblée nationale di toog ay quelques pauses ngay am di toog ba 0 heure nga gis ñi ay ñoo xam ne bu ñu génnee da nga leen di yërëm parce que fa ñuy ñibbi amuñu oto ñi di xaar taxi xam nga 0 heure à Dakar dafa xaw a compliqué ñenn ñi di jël moto donc te booba ñëwoo décembre ñu jox la dara da nga ñëw ak loxoy neen jógee ci campagne bu tar la nga amoon yëpp nga jël ko nga def ko ci campagne parce que tu t'es engagé campagne bi boo ca xasee bu dugg di nga def ba def au-delà de tes moyens ñu dem ñëw joxuñu la dara ngay defee sacrifice boobu loolu don de soi da ko mën a da ko ëpp ñu dem décembre mu métti condition yooyu député di ko dem ñu dem ba fin décembre ñu joxe 900 000 bi ñu ko joxee ñu ne léegi nag on arrête donc puisque on envisage la ñu waxoon dañu ne on envisage rien n'était encore arrêté on envisage d'acheter des véhicules bi ñu demee plus tard si la ñu ne maintenant on va acheter des véhicules parce que gis nañ ne bu ñu leen joxee 900 000 yi sur 5 ans ça fait 56 millions donc suñu leen jëndalee oto yu baax des voitures yoo xam ne nii parce que li ñu tàmmoon di gis député bi su paree mandat ñu ne leen jël leen oto yi dem jëndiwaat yeneen mais ñu ne oto yi tey oto doon oto député de mais oto assemblée lay doon ça veut dire que tey un député honorable député Massamba Dieng mën na nekk député ci 15e législature bi 16e législature war dugg nekkul député oto bañ ko joxoon tey pour mu liggéey dañ naan ko oto bi ñëwal gaareel ko assemblée keneen un Moussa ou bien un Modou bu nekkee député ñooro bu ñëwee jël oto boobu noonu donc loolu c'est kon état jëlul jox oto yi may oto yi député mais daf ko jël pour améliorer leurs conditions de travail léegi nag maintenant suñu améliorer leurs conditions de travail bu ñu liggéeyul askan wi dina juger beneen yoon est-ce que dinañ ne est-ce que jar na ñu jarate ni ñu jëndal député yu oto député yi lan lañ liggéey et tout loolu c'est dans l'avenir te defe naa ni dans l'avenir nous jugera inch'Allah donc loolu moo taxoon le président El Malick génn waxee noonu ne bon moom il a assumé parce que gis na il a assumé d'acheter des voitures te ces voitures là li ñu koy jënd c'est pas cash donc c'est payable sur 3 ans c'est-à-dire nit ñi boo déggee dañ naan voilà si c'est des voitures de 40 millions par exemple tu fais 40 fois 165 députés donc voilà li muy joxe donc on va débloquer dans les caisses de l'État rek ñëw joxe état de fonctionner noonu donc des voitures qu'on va payer sur 3 ans donc on rationalise sax boo xoolee par rapport ak 900 000 yi ñu doon jël di ko jox député bi sur 5 ans 56 millions dootu ko mat te doonul 56 millions yoo xamante ni yi ñuy génnee rek la ci keesu état dem jënd ko mais dañuy avance jël oto yi di ko fay pendant 3 ans te donc budget assemblée aussi ñu fàttali ne budget assemblée aussi yokkul d'accord donc bu doon demee yokk budget assemblée mais dañoo gën a yaxanal te moom aussi dafa andi sax ay réformes yu bees à l'Assemblée nationale ay réformes financières donc réforme du yooyu yëpp tey jii def na ko au niveau de l'Assemblée ci présentation bi récemment bi ñuy remettre les députés leur tablette pour leur outil de travail donc yooyu yëpp gis nañ ko mu doon loo xamante nii tey askan wi bu ñu tiiree xam ne député yi nii bokkuñu ak député yoo xam ne dañuy ñëw ñu leen di arroser te pour yaa yëpp da daan am à l'Assemblée ñun tey jii nii suñu propre ma ne la lu ñuy am suñu salaire moom la ñuy jël di kër ci n'est-ce pas di ci mener suñu parce que ñun ñoo engagé wu politique. Est-ce que loolu dina yombal seen liggéey aussi tamit di ngeen ko mën a def nu ngeen ko war a defee mën na ko yombal ci benn côté parce que bu fekkee mooy matewul ni mu war a matee xam nga lu koy yombal ñu waxanteeg askan wi dëgg d'accord lan lañ falee député député falee wuñ ko pour mu ñëw di distribuer de l'argent parce que bu ko defee rek on doit se poser des questions kii xaalis bu muy distribuer ak li muy pasar nii fan la ko jëlee parce que il a un salaire de 1,3 million donc un salaire de 1,3 million donc voilà avec la famille sénégalaise avec tout ce qu'il y a derrière nga bëgg ci mener des actions politiques d'une certaine envergure loolu mënul nekk ça veut dire que donc am na ailleurs foo xamante ni fa nga fay jëlee xaalis te ñun avant d'être député sax les gens amoon nañ liggéey di liggéey c'était peut-être dafa am lu yokk ci salaire mais ñun on était des fonctionnaires de hiérarchie nekk professeur donc la ñu daan am ci salaire boo xoolee donc dafa am lu ci tegu mais doon loo xamante ni tey dañ naan bon li ci tegu teewul yeneen charge aussi tegu na ci yeneen charge da cee tegu parce que le député maintenant bon il faut boo nekkee député aussi bon
y a des choses yoo xam ne nii c'est élémentaire. Donc mënatoo bon donc xam nga fi may waxee entre guillemets. Donc mënatoo présenter wu d'une certaine manière. Aussi il faut parce que ça demande quelque chose parce que tu rencontres des autorités. Da ngay dem di rencontrer ci ay bërëb di rencontrer ay kilifa am na noo xamante ni déjà sax tu fais ce que tu ne peux pas faire. Mais bon tu t'adaptes quoi. Mais askan wi nañ xam lan mooy loolu député. Man loolu laa bëgg. Bokk na tey ci li gën a tax sax muy ñëw ne danaa wax ak département Nioro. ñu xam lan mooy loolu député. Fan la ñuy xaar député. Mais pas député bon am na loo xam ne sax c'est sénégalais. Y a pas de souci donc on le gère entre nous. Donc y a pas c'est le Sénégal qui est ainsi. Mais lan mooy rôle député ak ci lan ngay xaar député bi. yow booy interpeller député bi. interpeller ko tey ci lan mooy rôlam. lan nga ko war a andil comme information. wala lan nga ko war a andil comme xibaar loola jafe-jafe mu xool naka la ciy taxawee yan tànk ak jéego yi la ciy dem dox ci nekk ci pour mën a andi ay résultats. Loolu mooy liggéeyu député. Mais pas député di ñëw di maye xaalis à gauche. di maye xaalis à droite bu yàggee ñu laaj la xaalis fi nga koy jëlee. fan nga koy jëlee te ñun jubal jubanti la ñu wax. amuñu fu ñuy tibbee xaalis amuñu fu ñuy kii mais li ñu am as néew moom la ñu mënee notre action politique mais nag ñu ngi sant yàlla parce que jooytuwuñ. D'accord. nga permettre mu brosser benn affaire bu am solo rek. pour gën a leeral askan wi. C'est-à-dire nous on veut rester cohérent et on veut rester nous-mêmes et sur la logique bi nga xamante ni démb ak bërki démb. politique nañ ko Nioro. On était dans un camp. Il y avait une réalité politique qui était là. mosuñu toog ñu dégguñu ci yoo xamante ni tey ay compromission la quand on est dans l'opposition. Donc on ne va pas attendre ce moment-là pour di dugg ci ay compromission. Et su fekkonte ne tey suñu bopp daf ñu yitteel wala lu ñu am. ñu ko doon tey jii nii dugg ci yoo xamante ni tey voilà. pour suñu bu lijjanti suñu bopp dafa am ku ma woo tabaski bi. ne ma Yërëm tu me permettras de taire le nom. Da ngeen def ak tabaski bi ma ne ko tabaski bi waaw ça va sant yàlla on fait ce qu'on peut faire ce qu'on ne peut pas faire aussi nit ñi xam ne lu ñu mënul mënuñu ko. mu ne yéen booy di ngeen sonn de ma ne ko non ñun nag dafa am lu ñu jaay population c'est pas aujourd'hui qu'on va changer tey su ma demoon tey jii nii am possibilité. am des moyens colossaux. su ma ñëwee mën naa ko distribuer mën naa ko jàppale population waxuma ne dafa ma dara. parce que man je préfère. tey les Nioro waa m'écoute. Il y a pas mal d'actions en termes de social en termes de soutien d'appui sur des activités et autres yoo xamante ne mu ngi fiy am. des fois même je préfère agir dans l'anonymat parce que damay jàpp ne c'est ça mais amuñu habitude di def. parce que pour ngistal pour nit ñi ñëw wala des fois même da ngay dem bu bëgg a def dara nga dem ba ci nga ne non nga changer de formule. ma ne ko nag ñun noonu la ñuy politiquer duñu politique di nax nit ñi. te duñu naxanteeg nit ñi. man politique Nioro du ma naxanteeg kenn Nioro mais on va assumer notre action politique notre responsabilité politique dans la commune et dans le département de Nioro. Et on continuera sur ça parce que ñun on n'a pas ce problème. On n'a pas de complexe. Mais l'essentiel que les gens sachent que li fi nekkoon mënatu fi ne. Il faudrait que les gens s'assument. Je parle aux politiciens de Nioro. D'accord dinañ ci ñëw. ci situation département bu Nioro bi yaa ngi koy wax. li nga bëgg mooy askan bi xam dëgg li nga xamante ne nii moom mooy rôle ak responsabilité. les di député bokk ci action parlementaire bi. jëm na ci li nga xamante ne nii moom mooy voter loi yi contrôler action gouvernement bi. jëm ci évaluation politique publique bi. yooyu noonu yëpp je pense que yéen a ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax askan bi it ñu ngi ciy ànd ak yéen ci li nga xamante ne nii rek noonu la daal di waree. waaye ci wàllu googu tey gis nañ ni yéen régime bu bees bi bu mu toogee ba léegi. jëmee na ci votation loi yeeg yeneen yeeg yu ni mel. am na ci yoo xamante ne nii jot na fii jaar nga amoon ci ab taxawaay. waaye it am na yeneen yoo xamante ne nii ñu ngi ko fi gis ci biir réewum Sénégal. donte jàpp nañu ne ba tey yéen a ngi ci lancé bi ngeen nekk jubal jubbanti ni ngeen koy waxee saa su ne. mais yenn saa yi aussi mbir mi du dem ba am beneen gisin boo xamante ne nii askan bi mën nañ ko koy gisee. ci li nga xamante ne nii jàpp nañ ne régime bu fi nekk doon na ko bañ bi mu nekkee opposant bi nga xamante ne nii nekk na au pouvoir mu mel ni daf ko xaw a nangu ci yenn yi nga xamante ne nii ñu ngi koy gis jamono ci. par exemple comme yenn arrestation yi nga xamante ne nii ñu ngi koy gis. voilà bon du ma ne régime bi fi nekk dañoo continuer sur les mêmes pratiques. parce que defe naa wax naa ko un jour dans une émission. j'ai dit que ni ce régime là. muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy le premier Ousmane Sonko. amuñu sax jot
gis nga tey jii nii y a des hautes autorités du pays tey pour ñu mën a pour rencontrer Ousmane Sonko parce que il n'a pas de temps. ñi fi nekkoon tey li ñu xamoon lan la mooy nguur gi day ñëw di interférer ci justice. loolu moo fi amoon. sur des dossiers de justice parce que demoon nañ ci ba un ancien le président qui était là ne am na dossier yoo xam ne sax dama teg sama kudd. c'est pas le cas de ce régime. Le président Bassirou Diomaye Diakhar amul temps wu sax di lijjanti un dossier qui est en justice di jéem a xool voilà donc dañoo bàyyi libérer la justice tey. ku nekk dañ koo bàyyi mu def li mu war a def. dañoo libérer la justice tey. ba nga xamante ni tey Sénégalais yi sax dañoo am confiance en la justice. moo tax nag may profiter di waxaale ne jamono jii nii. la justice est là pour les populations. toute population toute frange de cette population. bu sentir benn injustice wala lu mu mënti demee yoon ñëpp la fi nekkal. amatul ay branlons des gens qui agissent dans la justice pour n'est-ce pas porter préjudice à d'autres. loolu amatul. Le président Ousmane Sonko amul jotam wane na ko dans benn exemple le cas de Azoura Fall. c'est un militant de Pastef ku ne gisoon na ko mu jege Ousmane Sonko. donc mais bi ñu demee tey ba mu am problème ak justice. dafa dem seeti ko wan ko ne ko dama lay seet parce que am na lu ñu seexoon. mais tey li justice yi dem sama yoon nekko ci te gis nañ Sénégalais donc gis nañ devant le juge donc gis nañ décision bi yi kii. instant yi mu ngi kii penam. donc bu doon loolu la rek tey jii nii te gis nañ ma jox la benn exemple rek bu illustrer loolu. fii gis nañ fi dans le régime de Macky Sall benn soxna suñuy wax Penda Ba. mu génn fi saaga. Sénégalais yëpp di gis loolu bokk na ci Sénégalais yi loo xamante ni tax na. ñu commencé loolu moom bu ko ekkati moom ay saaga moom ak affaire vulgarité moom. non damay joxe exemple. pour moo jë nga mën a comprendre. saaga. ñun duñu ko cautionné ci benn anam. te képp ku ko def nga bokk Pastef. ak yaa xam foo mënti bokk. yaa xam loo mënti bokk ak Ousmane Sonko. boo fi wala le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. nga génn fi nga saaga wala nga def ko sudul noonu. joon dina dal sa kaw. ñu accédé ci pouvoir beeg léegi la loolu xew. bi ngeen jotee ci pouvoir beeg léegi la loolu xew. waaw xam nga ñun. bi ñu nekkee opposition. mosuñu toog di saaga. am na ñu newoon ci réseaux sociaux yi di saaga Ousmane Sonko dem na benn instant leen képp kuy saaga ci réseaux sociaux yi jàpp ma ne Pastef la bokk. D'accord. Les gens nag sont libres toog bitim réew. toog di saaga mais ñun duñu cautionné loolu. ñun mosuñu toog. di saaga un leader politique. wala di wax yenn kàddu yu déplacé suñu action nag politique en tant que opposant dañ ko doon teg ci yoon. donc li ma bëggoon wax rek mooy ndaw soosu. waaw. dans le passé bi loolu amee. ñun ñëpp a ko gis Sénégal yëpp naqarlu ko. passeport lañ ko wutal di génnee ko réew mi mu dem. lu tax justice man may permettre woon justice woolu ko parce que tey y avait des contraintes de l'exécutif yoo xamante ni tey mu ngi doon pesé wu ci sur le pouvoir judiciaire mais tey jii loolu moo dëñ léegi. moo tax amul militant Pastef la amul dara da ngay tegu ci yoon amul kii la àndal te des militants de Pastef yi may déglu ñoom xam nañ bu baax lu ñuy wax. d'accord ku ci def la war a def wala dugg ci loo war a dugg temps bi mu ngi dem te duggaguñu ci ponk bi nga xamante ne nii jëm na ci situation politique département bu Nioro. tey am na leen loo xamante ne nii sa taxawaay la ci waaye am na gis-gis boo xamante ne nii am nga ko ci. waaw situation politique département de Nioro lu ñu ci mën a wax rek. ñun en tant que coordonnateur départemental de PASTEF et député à l'Assemblée nationale. Donc gis nañu ne le PASTEF mooy parti boo xamante ni tey au niveau du département de Nioro confirmé na sa suprématie dans le département. ci élection présidentielle ak élection législative yi ñu jógee PASTEF moom mooy parti bi nga xamante ni moo fi nekk. tey politiquement dans le département de Nioro gisuñu sax loo xamante ni tey parce que on ne sent pas d'opposition en réalité dans le département de Nioro. Y a pas de leader qui souffle. moo tax ma ne la ñun dañoo xaw a utee gaay gisuma benn leader tey dans le département de Nioro. koo xam ne nii tey leader la am na benn taxawaay bi muy affirmer son appartenance à l'opposition di ko doxal comme ñun ñi nga xamante ni jàppoon nañu ko doxal mooy s'opposer comme il se doit. pour yow lu waral loolu. tey luy expliquer loolu. waaw parce que xam nga Nioro dafa amoon une habitude politique bi fi am. d'accord. ñun ñëpp fii lañ nekk xam nañ une habitude politique bi fi amoon. mooy lan quand il y a un nouveau régime. les gens vont tous se ranger tourner waat jëm ne parti bi moo xew boo xoolee loolu bokk na si ñu taatal Sénégal. politique ngëm-ngëm la d'abord. fi nga bokk da nga koy wane man fii laa bokk. pas nekk jéem a nekk ci ay manipulation tey ñun ñoo fi ne. PASTEF tey boo ne la dans la commune et le département boo ne PASTEF xam nañ ñi représenté PASTEF dans le département de Nioro bi
mais des fois tu vois certains ils essaient même de se faire dans la manipulation pour jéem a ne bon Ousmane Sonko sama xarit la Ousmane Sonko ay waxu kese la fii le président Ousmane Sonko bu amee le parti Pastef bu amee ku ñuy waxal mënul wax ak keneen ku dul ses responsables concernant le parti et je dis politiquement mais souvent ce qui fait mal tu entends certains dire véhiculer des messages yoo xam ne ni yow dalay leer ne li ñuy wax du dëgg wala dañuy jéem a nax la population mooy lan Ousmane Sonko sama xarit la Ousmane Sonko ma reçu fekk ay waxu kese la ñun képp ku fi Ousmane Sonko recevoir xam nañ képp ku fi wax ak Ousmane Sonko xam nañ donc dama bëggoon wax ni nañu bàyyi ces manipulations là ñu assumer leur position assumer leur action si tu es dans la société civile waxal ne tu es dans la société civile ñu xam bu dee da ngay politique si tu es dans l'opposition waxal ne tu es dans l'opposition si tu soutiens ou bien tu veux accompagner l'action du gouvernement te nga ne Pastef nga ko bëgg a jaare boo ñëwee demal nga gis waa Pastef nga rangé wu derrière waa Pastef ngay ànd bokk liggéey parce que mënoo fi nag des gens ñëw liggéey de 2017 à 2024 accéder au pouvoir nga ñëw bëgg a gëmloo nit ñi ne yaa ëpp nit ñi relation wala yaa kii peut-être pour nekk devant eux da ngay sonal sa bopp ñun nag ñun moom des fois duñu def trop de bruit on reste calme mais on suit ce qui se passe à Nioro local yi nag tax na ba y a trop d'agitation mais ñun nag dañoo am parti politique on a une famille politique qui est le PASTEF on gère ce qu'on a géré à PASTEF mais suñu identité PASTEF boobu duñu nangu kenn di ko jël di ko utiliser à d'autres fins nit ñi dama bëgg man politique dama naw politique koo xam ne da ngay assumer si da ngay soutenir l'action du président mais génn da ngay soutenir l'action du président nit ñi xam naka ak nan la mais bëgg a foofale ci ay kii di dem ñëw gis nit ñi sax neen wala gis naa Sonko wala wax naa ak Sonko wala Sonko ni Sonko daa fekk ay waxi kese la loolu sa bopp rek ngay nax tu ne peux pas surpasser le coordonnateur départemental Massamba Dieng qui est là qui représente Pastef. Est-ce que Massamba Dieng aussi am na benn ouverture boo xamante ne nii. si am na ko ak yenn relation yoo ñun on n'a pas de problème. ak yenn ñenn ñi ba nga xamante ne nii ñi nga xamante ne tey bëgg nañ ñëw soutenir. nga suñu téléphone. duñu ko fay. d'accord c'est-à-dire mel ne képp ku ñuy àndal dañu ànd ak yow. ci dëgg ci doxalin boo xam ne nii ci dëgg la. ñun xamuñu ay kii yooyu xamuñu ko xëy na nag peut-être bu fekkee loolu lañ jàppee politique peut-être. ñun ñu jàppewuñu noonu politique. mais APR judduwaat na de taxawaat na te dëgëraat na. waaw donc ci département bi. que l'APR s'assume rek. en tant que parti d'opposition. parce que da nga ne gisoo fii benn opposition boo xamante ne nii parti opposition. je ne l'ai pas senti. wala boog li ñuy def. dañ koy def ci suuf di laqatu di def ci suuf ba pare bëgg a mais ñun gis nañ ñun xam nañ de y a beaucoup de leaders tey yoo xamante ni tey ils se disaient avant. Ils ont cherché même à être reçus par le parti au niveau ki xam nañ la doxal parce que Sonko aussi am na ci yi muy dox. D'accord. boo ñëwee danaan la Pastef ma nga Nioro. Sonko xam lu muy gérer le président Ousmane Sonko. li mu fi mu bëgg a jëmale Sénégal ak li mu bëgg a moo ko loolu mooy jël temps lu bëri parti bi nag. mais gars yi aussi dañu fi bàyyi Ousmane Sonko ñëw fekk yenn coordonnateurs yi ngeen baal ma ñu naan booy yi mënuñ topp ci kaw booy yi. mais booy parce que dafa am loo xamante ne ñoom tamit dañ cee yàgg. ñoom bu ñu ko defee dañu mel ni dañoo dëpp dootuwaat ginnaaw. rëy la. parce que booy ñoo fi nekkoon démb xaalis bi di daw gauche ak droite leaders yi nekk fi des leaders super puissants nekk fi on a opté de s'opposer jàkkaarloo ak ñoom gëm li ñuy def mais début bi ñu naan def élection di am ay 100 voix ki 50 voix dañoo assumer continuer bu élection yi passé sa ëllëg sa ñu continuer di dugg ci village yi di installer suñu parti léegi nag boo ñëwee nga ne da nga xeeb Massamba parce que peut-être yaa ko ëpp xaalis c'est ton affaire Massamba xeebul boppam mais Massamba tamit na am benn ubbite boo xamante ne ku ñëw mu ne la bismillah. Massamba am na ubbite Massamba ne ferme pas son téléphone. Qui demande à me voir ou bien à me rencontrer dama lay tijjit bunt yi nga ñëw ñu toog ñu waxtaan. D'accord. mais bu ñu layee ne masa ñoo ñi dañoo booy dañoo siis da ngay faral di wax dégg loolu ba Pastef dañoo siis c'est pas une question de siis ñun on a une nouvelle façon boo xam ne ni dañ ko imposer à la population yi de faire la politique. D'accord. mooy li ma wax sànq rek soit on est de ce côté ou soit on est de l'autre côté. D'accord. On assume mais qu'on laisse la manipulation parce que la manipulation ne passera pas. D'accord. Honorable presque lu ñu cërlee ci waxtu léegi tey ñu daal di ci yegg si mais dinañ dugg ci ponk bi nga xamante ne nii jëm na ci yenn problème foncier yi ci biir département bu Nioro yàggul dara am na collectif yoo xamante ne nii daal dinañu fi juddu jóg ngir sàmm
li nga xamante ne moom mooy seen moomeel jëmee ci suuf si nga xamante ne nii seen dono la seen i parents bàyyee woon leen ko fi mu am ak ay jafe-jafe yoo xamante ne nii dinañ ko ciy faral di dégg ci diggante yenn communes yi nga xamante ne nii ñu ngi ci biir département bu Nioro te jàpp nañu ne mbir moomu dem na ba yegg si yéen donte nag jàpp nañu ne sax ci lu ñu gis ci li nga xamante ne moom mooy rôle ak responsabilité ki nga xamante ne moom mooy député bi jàpp nañu ne mel na ni mbiru foncier boobu bu fekkee ne bokk na ci seen prérogative aussi jàpp nañu ne amul doole noonu tey loolu ndax nga ko gisee ci département bu Nioro ak it lan nga ci jotagum ci wàllu information. waaw xam nga le député toujours population bi suñu amee jaaxle ci lenn dañuy jàpp ne député moom fi ne Nioro amul ministre Nioro amagul yenn poste responsabilité yu rëy rëy mais donc bu ñu jaaxee ñi nga xam ne ni tey ñoo porté un projet di ko accompagner di ko doxal ñu dem ci ñooñu man amul benn problème foncier wala boog li ci ëpp loo xam ne nii mu ngi am département de Nioro ñu ngi ma ciy interpellé bi ci njëkk au niveau de la commune et en dehors de la commune muy commune Nioro ak yenn communes yi nga xamante ni jege yow na mais ñun toujours dañu am une démarche cohérente parce que dañoo bëgg lépp lu ñuy def wala lépp lu ñuy wax wala lépp lu ñuy avancer ñu teg ko sur une base claire boo xamante ni tey bu subaa duñ ñu woo di ñu yedd wala bu subaa duñ ñu woo di ñu yee lu ci bari tey population yi ñooy ñëw gis ñu bu ñu ñëwee ñu déglu leen bu baax mais du ñu fa yem aussi bu ñu leen dégloo ba pare souvent dañuy dem vers des autorités yi nga xamante ni tey ils sont concernés par ce problème ñu échanger ñu waxtaan wax leen ñun suñu bëgg-bëgg si je prends par exemple le cas du litige foncier au niveau de Dabali il y a 2 collectifs yoo xamante ni tey ñu ngi taxaw ñun faruñu ci benn collectif ci dëgg lañu far dëgg gi nag ñuy far mooy jàpp nañ ni toute action qui doit être posée au niveau de notre département dañu saytu xool li ciy dëgg ñu ànd ci li ci dul dëgg ñu ne ànduñu ci lii amuñ ci sañ-sañ wala dogal nag mais am nañ li nga xamante ni tey suñu action parlementaire moo ñu koy permettre mooy lan sol suñu dàll dem ba ci autorité yu mag ya ne leen que lii mu ngi xew ci département parce que bu subaa gannaaw su bu dara xewee département de Nioro dinañu interpeller te ñun am nañ des voies et moyens yoo xamante ni tey mën nañ ci interpeller les autorités supérieures donc bi ñu ay nit ñëwee gis ma wax ma je me suis rapproché du maire de Dabali je l'ai appelé ñu échanger sama yéene man moo doon pour toute démarche cohérente tey bu ñu demee ne ñii ñoo moom suuf si ñoom ñoo koy bay il y a une demande de lotissement qui est là tous les principaux conseils nañu daje parce que man dama ne réew mi amul loo xamante ni tey war nañ ko mën a jëf wala ñu doxal ko te péncewuñ ko war ko toog waxtaanee nga war a doon ay mag mais bu fekkee dañoo jiital dëgg bu ñu ko jiitalee lépp lu ñu péncoo waxtaan ko solution dana am mais bu fekkee ne dafa am y a des intérêts yoo xam ne ci suuf yoo xam ne doo ko comprendre ko maîtriser woo ko tôt ou tard dina am problème te tey boo xoolee bokk na ci problème yi tey fi ñu yegg si ni 2 groupes sont là kii di tirer fii kii di tirer fee te boo xoolee quel est l'intérêt final bi mooy lan il faut qu'on se pose cette question quel est l'intérêt final quel est l'intérêt de toute partie ba ma ñu mën a yegg si fii nii tey te y a beaucoup de choses yoo xamante ni qui s'y passe si les gens pensent que nous ne sommes pas informés ou bien nous n'avons pas des informations on a beaucoup d'informations mais du n'importe comment wala n'importe où ngay toog di wax mais ce dans li nga xam ne mooy suñu action parlementaire ñun sur la base de ces informations on va mener notre action loolu ça nous concerne ñun en tant que député on n'est pas d'un bord ou bien de l'autre faraluñoo kenn ànduñoo kenn mais li ñu suñu action parlementaire ñu teg ko ci dëgg parce que dëgg la ñu jaay askan wi lépp day tegu ci dëgg dinañ ko doxal te nañ ko war a doxalee fuñ ci toll aussi bu avancé bu jamono ñëwee dinañ ci toog ñu communiquer mais dama bëgg suuf dafa doon loo xamante ni tey Sénégal dañoo yàgg caxat yi suuf si je parle en cause de connaissance parce que Nioro fii tey boo xoolee y a beaucoup de problèmes yoo xam ne nii dans le foncier et dans le passé ci yoo xamante nii nag ces pratiques ne peuvent pas je ne vais pas développer trop mais je dis que y a certaines pratiques dont les gens avaient l'habitude ces pratiques là dafay arrêter. Ah bon?
dafay arrêter, ça ne peut plus prospérer. Certaines pratiques, c'est-à-dire certaines pratiques dans le foncier. yoo xamante ni c'est-à-dire des pratiques anormales. dans le foncier. Nioro nga dëkk Nioro laa dëkk waa Nioro ñu ngi ñuy déglu xam nañ li may wax je ne vais pas développer di dugg ci yenn détails. mais xam nañ bu baax li may wax dans le foncier à Nioro. ñu bëri nag ñu ngi naan dëkku ñu xamul li xew. ay waxu xam nañ li xew bu baax ci suuf si fii dans le passé si des pratiques yoo xam ne nii. pratiques yooyu mënatul prospérer. mais li xew li nga fekkee xam nga ko. li ma te dox nga ci li ci war a dox. li passé sax xam naa. d'accord li passé sax on a des informations mais li ñu fekk li ñu intéressé ñun. man li ma intéressé à partir de maintenant dans le cadre de mon action li ma intéressé. mooy ñu jël mbir yi teg ko ci yoon. tout à fait faruma kenn nag défendre ma kenn. soutenir supporter wu ma kenn nekkuma ci gannaaw kenn. te tey boo xoolee ñaari boor yëpp j'ai eu à échanger certains ñoo xam ne côté bii lañ bokk. ñoo xam ne côté bee lañ bokk. man li ma yitteel tey. du lu ma am moo mu yitteel daw moo bay daanu pour dara. daw ma pour bay daanu pour dara. mais yenn saa yi nag am na ci yoo xamante ne nii intérêt personnel la. am yoo xamante ne nii nekk na mbir moo xamante ne nii lu lépp mën a bokk la. te yaakaar naa it en tant que responsable. li nga xamante ne nii moomeelu ñëpp la. njëriñu ñëpp la yaakaar naa ci nga war a gën a mën a bàyyi xel yaa ngi wax sànq ci côté bi nga wax naan faruma fenn ànduma ak kenn lu dul dëgg laa àndal. waaye yaakaar naa it xool li nga xamante ne mooy njëriñu ñëpp. yaakaar naa xam nga dëgg moom xam nga dëgg moom yu njëriñ ñëpp consensus rek moo ko mën a ànd. waaw c'est ça. man boobu. si on m'avait donné une certaine voie. et je vais peut-être dugg ci benn point. parce que quand un groupe ay mag ñu ñëw njëkk ma gis. jooytul ma mbir mi. ne ma nii ak nii ak nii la demee lii ak lii j'ai pris la peine d'appeler le maire je lui ai dit ma position sama gis-gis. sama position ci mbir mi. parce que y a un collectif boo xam ne ñoom taxawaloon nañ ko. et il m'avait promis même d'être membre du collectif. bëgguma ci woon bokk nag pour am suuf moo ama parce que man suuf boo xamante nii jàpp naa ne lu may am bëgg naa mu lew ma dong quoi wala du ay situation wala moom wala sama position tey sama situation tey moo ma permettre ma koy am su ma ko bëggoon aussi am ko bu doon loolu rek moo ma yitteel fi ma toog nii tey dem naa jukut samay pexe mais dafuma ko mais dama bëggoon da ngay weddi sa bopp ci jubal jubanti bi. voilà looloo tax te loolu laay sàmm. mais dama bëggoon. ñu teg un collectif boo xam ne ni de façon très transparente. les principaux concernés ñu ñëw. bu ñu waxtaanee bu jibawuñu ci fii. ñu ne ñu jéem wut solution xool ni ñuy def ba jiboo si. d'accord la mairie Daawel qu'est-ce qu'il va en tirer. bon du ci perte. tey population yi ñëpp dinañ ci gis ñu am benn consensus fort boo xamante ni tey. ëllëg du am benn problème. dëkk bi defe naa foofu la war a mën a toll lépp ci waxtaan. ak diisoo. waxtaan bu sincère. waxtaan bu honnête waxtaan bu digne. bañ a toog aussi mais démarche yi ñu ci su def nii am nga yaakaar ne dina am solution dina am résultat bu parce que mbir mi am na niveau bu mu toll. am na niveau bu mu toll. les différentes parties aussi am na fu ñu taxaw. mais man j'ai opté d'agir si li nga xamante ni tey sama prérogative la en tant que député dans le cadre de mon action parlementaire parce que y a des autorités ci niveau bi ak beneen niveau aussi ñoo xam ne ni tey ils auront peut-être le dernier mot tey pour mën a départager les populations que ñu retrouver wu ci jàmm bañ a nekk ci xiiroo beeg ngaayam ku ne di xacc ne maa moom lii keneen ne maa moom lii kii ne mais ñu teg ko ci yoon ba suuf si ñu xool naka lañ koy gérer te dafa naa ne aussi les gens ont intérêt à ce que parce que réew mi dafa changé de réew mi dafa changé il faut que nit ñi nangu ne réew mi dafa changé et qu'on fasse très attention aux fonciers qu'on fasse très attention loolu nag je le dis parce que je vois venir te ce qui est en train de venir ñun ñëpp ñu ngi fi bon lu ñuy souhaité daal mooy jàmm mais on voit venir ne nit ñi def attention dal tey attention parce que réew mi dafa changé ñi jiite réew mi jubal jubanti la ñuy wax te defe naa kenn jiituwu leen ci ñoom d'accord voilà ci wàllu perspective électorale yi lan ngeen ci naal voilà donc pour perspective électorale yi en tant que parti politique suñu objectif suñu ambition mooy un parti a des ambitions a des objectifs yoo xam ne da koy fixé wu donc on a suñu parti tey jël na réew mi assemblée am nañ fa une majorité donc li ci des mooy liggéey pour que ces collectivités territoriales là ñu récupérer leen parce que jàpp nañu ne tey collectivités yi bu ñu leen récupérer tey l'action au niveau central ak fii dinañ ko mën a
kii lënkale ba nga xamante ni tey askan wi dina gën a gis njëriñam ci wàllu yorin parce que ñun tey man je le dis souvent su may échanger ak ñenn ñi man gëmatuma yenn kii comme ñu daan jàppee maire quoi parce que ñun ñu doon jàppee maire c'est quelqu'un qui est super puissant qui est là donc voilà voilà daanaka moom mooy am dooleem moom mooy am ay man-manam moom mooy am ay pexeem maire yi mais population ñoo war a bañ loolu parce que c'est pas pour rien qu'on parle d'équipe municipale choisir une équipe municipale boo xam ne nii tey le maire du ñëw rek xool li mu bëgg wala li mu namm xool wala parce que am na xaalis voilà donc conseil yi ku nekk di daw intérêt am déedéet on veut changer la donne de telle sorte que qu'on ait des équipes municipales yoo xamante ni tey dinañ nekk à la hauteur que le maire donc dootul doon koo xamante ni tey voilà moom mooy toog doo xool mu bëgg mu def ko wala su liggéeyul non le conseil dafa war a am un droit de regard sur toute action mais suñu conseil municipal yi daal li ñu am jàpp naa ne des nañ nekk à la hauteur ñun nag on veut former des conseils municipaux yoo xamante ni tey ils seront à la hauteur avec des patriotes yoo xamante ni tey au vrai sens du terme ñoo xam ne ni tey réew dëkk bi ak li jëmal dëkk bi kanam ak li avancé dëkk bi da leen di ñor lépp di tegu ci yoon réew mi dañ ko war a jël teg ko ci yoon mu dox ci yoon parce que nit ñi loolu rek mooy mën a tax Sénégal ñu mën a jëm fi ñu bëgg. D'accord leer na ñu ñëw ci li ñuy tëjee chômage bi. Sénégal bari na de lan ngeen ci xalaat. effectivement bon xam nga rek c'est des conséquences chômage bi boo xoolee c'est des conséquences yi mooy lan li ñu fi fekk. ñi fi nekkoon ni ñu doon participer wuñ à créer des emplois liggéeyuñ pour créer des emplois. man je me dis que ni Nioro xaj na boo xoolee dans le passé tey. waroon nañ gën a mën a jàppale jeunes yi ci xëy créer des unités industrielles wala loo xamante ni parce que fii à Nioro y a pratiquement rien loo xam ne nii tey jeunes yi mën nañ sukkandiku bay bi boo xoolee sax les gens ont tendance à se décourager mais may profiter aussi di wax jeunes yi ne bu ñu décourager wu nañu relancer wu waat ci mbay bi parce que bay aussi département de Nioro c'est un département boo xamante ni tey mënul développer sans l'agriculture. Il faudrait que agriculture boo xamante ni. voilà ak élevage. boo xamante ni bu développé lay doon. mu doon ñaari activités yi fi gën a am doole la. voilà agriculture ak élevage. mu doon mbay moo xam ne du mbayub nawet kese. mais mbayub noor ak nawet. ma ciy profité aussi di joxe benn information boo xam ne ni yàgg naa ko jox naa ko sax certains waxtaan naa ci ak ñoom. muy pàccax fii. gars yi ñu ngi fiy jooytu chaque fois gars yi ñu bëri ñu ngi may interpeller yaa boobu ñu bëri sax dañuy def ay postes def ay propositions. ñun on a eu à rencontrer la directrice de l'OLAC. Diarra Sow donc office des lacs et cours d'eau du Sénégal donc Promorène ku dégg Promorène tey. li ñu fa def tey dans le cadre de l'aménagement des eaux. foofu noonu au niveau du voilà des cours d'eau foofu. c'est le même projet boo xamante ni tey moo war a ñëw Nioro. D'accord. te c'est ce projet-là il est en phase d'instruction très avancée. Récemment bi ñu gisee lors d'un séminaire insisté waat naa ci entrepreneur nag mu ne ma donc c'est un projet boo xam ne ni c'est plus de 107 milliards. yoo xamante ni tey daanaka ça doit être financé avec la Banque islamique de développement mais xam nga affaire yi processus la. du da ngay ñëw rek voilà donc voilà tak affaire le problème se règle tey mais Nioro nañu jàpp ne. si tout se passe bien ñu dolli ñaan aussi. à ce que donc ce projet-là soit avancé. pour que aussi tamit suñu ndox mi nga xam ne moo traversé xam ne c'est une ressource boo xamante ni tey jàpp naa ne Nioro mënul développer sax sans cette ressource là. donc que projet bi mën a aboutir bu ko defee donc voilà dina créer beaucoup d'emplois. te dina jàppale askan jigéen ñi ak ndaw ñi. donc dina changer lu bari daal bu ñu ko booleeg mbayub nawet bi. mbayub noor bi aussi. élevage bi aussi tamit donc ñu gën ci liggéey. donc mën na créer lu bari parce que Nioro peut demee même abriter des industries. parce que Nioro est au cœur du bassin arachidier. d'accord ñu jëm ci li nga xamante ne moom mooy campagne agricole bi. loolu tamit ni ñu ko waxee sànq Nioro nekk na zone boo xamante ne nii lii di mbay ak sàmm bokkoon activités yi nga xam ne ñoo fi ëpp doole. tey ci wàllu intrant agricole yi loolu tamit état naka la ci na taxawee. waaw ndax xam nañ ne. ci qualité semence bi jamono ji am na ay jafe-jafe. jëmit ci li nga xamante ne nii moom mooy fertilisation lii di suuf bi. waaw boo xoolee
xoolee daaw am na jafe-jafe yi ñu fi dund. mais defe naa am na liggéey aussi bu ci boo xam ne autorité yi def nañ ko ci. parce que man bon personnellement bi ñuy dem naa foire FIERA au niveau du CICES. daje fa waa institut de pédologie donc ñu liggéey ci wàllu suuf si ba ma interpellé loon wàllu au niveau de Nioro. ba am na ay liggéey bu ñu ci defoon ba xam naa résultat yi dinañ ci gën a ñëwaat concernant parce que li nga xam ne moo fi amoon daaw. mais jàpp naa ne am na satisfaction bi ci doon am daaw ci semence yi qualité bi bon ak quantité bi aussi. parce que jiw bi bari woon na engrais bi moom macha allah àll bi daanaka ñëpp ñuy bay amoon nañ ci satisfaction te defe naa ren aussi am nañ yaakaar ne dina gën a day yokk mais du wàññeeku. li ci rax bees nag ren mooy la digitalisation. Nioro ak Tivaouane nekk des 2 départements pilotes yoo xamante ni. liggéey bi commencé na déjà commission yi parce que gars yi ñu ngi ci phase d'inscription yi pour mën ko digitaliser. nga xam ne parce que loolu dafa am solo parce que loolu lu tax moo am solo il faut que ñu yee nit ñi aussi parce que des fois il faut ñu am fu ñu bëgg a jëm gis nga mbir lu bees boo ko bëggee àndi xëy na dina am ay tuuti jafe-jafe dina am ay manquements yi dañ koy corriger parce que mënuñu développer suñu bay aussi te amuñu des données fiables te digitalisation boobu noonu mën nañu jàppale ëllëg ci wàllu données. ñu am des données fiables yoo xamante ne tey dinañu mën a permettre tey ñu gën di mën a développer di gën a booster suñu agriculture yoo nga xam ñiy bay ñan lañ. il faut nga xam quantité bi ñu bay ñaata la exactement il faut nga xam lu ñu récolter ñaata la données yooyu noonu yëpp ñan ñooy bay ñaata jigéen ñooy bay ñaata jeunes ñooy yooyu yëpp c'est des études yoo xam ne dañu war a am données yu fiables parce que tant que amuñu données Sénégal nag on a un problème de données que ça soit dans l'agriculture que ça soit dans la santé que ça soit dans beaucoup d'autres domaines tey il faut ñu liggéey ci wàllu données parce que données bu ñu amul données yu fiable yu baax duñ xam fu ñu jëm fan la. ba données yi mooy base bi. données yi mooy base bi. donc loolu am solo la. leer na monsieur Dieng. jërëjëf li ñu cërale woon si waxtu sax daal dinañu ko romb. xam naa foofu la ñuy daal di daggandi lii di waxtaan bi. bàyyi la rek nga tàggoo auditeurs yi la doon bàyyi xel ci la 88.7 joxe waat dig daje xam naa ba beneen bu ko leeral li ñu laajee nga ñëw fi at. jërëjëf donc ñu ngi lay sant di la gërëm ci émission bi. donc di sant aussi di gërëm ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu di gën a rassurer waat la population ci ñi nga xamante ni tey moom la nguur gi di doxal nit ñi nañu dalal seen xel dañu jàpp ne réew mi dañ ko bëgg a defar pour mu defaru tegu ci yoon boo xam ne nii nag yoon bu ñëpp di gis seen bopp lay doon du yomb nag parce que mu ngi mel ni bâtiment tey boo ñëwoon toj ko tey di nga am étage tey non foo nga defaraat di jubanti di jooyanti mais nañu bëgg réew mi aussi soyons des patriotes ñu bañ a aussi centrer suñu nos ambitions suñu bëgg-bëgg autour de nos personnes wala lu ñu mën a am ñun wala lu ñu mën a bëgg mais nañ nekk au service de la communauté ñu joxante loxo ñu tabax Sénégal parce que Sénégal dafa soxla tey boo xoolee Sénégal mu ngi commencé jóg ci anam boo xamante ni tey réew yu bëri ñu ngi ñuy bàyyi xel on est un pays boo xamante ni am nañ gaz am nañ pétrole am nañ fer am nañ phosphate ressources yooyu yëpp tey ji bu ñu yàlla dimbalee ñu gérer anam bu jaar yoon tey Sénégal dina am fu mu jëm te loolu noonu am nañ ci yaakaar ci autorités yi gis nañ ko tey bi ñu amee gaz ñu ne gaz bi tey dañ koy jël faire fonctionner ko suñu centrale yi te loolu bés bu commencé dox courant dina mën a wàññeeku premier ministre moo taxoon ne leen courant dafa cher Sénégal kon kooku tey. Sénégal kay honorable lépp cher. la cherté de la vie la cherté de la vie métti na. ñun xam nañ ko en tant que politique xam nañ ne dëkk bi dafa métti. mais bu ñu toog di jooy dëkk bi dafa métti. ñi nga xamante ne ñoo yor dëkk bi seen yitte yëpp. ak seen yëngatu yëpp mooy lan fu ñuy jëlee Sénégal ci niveau bu baax bi jéem ko ëllëg ci beneen niveau boo xam ne nii. dinañu mën a permettre ñu avancer. te tey bu ñu xool ñun mais regardons nos fils. nos petits-fils qui vont venir. ñun travaillons pour eux. tubaab bi loolu tax ñu raw ñu de liggéeyuñu pour seen bopp de mais dañuy liggéey pour les générations futures. Voilà suñu liggéey pour les générations futures ñoom aussi bu ñu ñëwee ils vont prendre le relais. Voilà. D'accord. jërëjëf honorable député monsieur Massamba Dieng mbokk yi moom la ñu dalaloon tey ci seen émission spéciale ñu doon waxtaanee rek lu jëm ci seen action parlementaire waaye it li nga xamante ne nii rek jëm na ci wàllu réalisation gouvernement bi ak situation politique département bu Nioro jëmee it ci yenn problème foncier yi ñëw na it ci seen perspective jëm électorale
loolu lépp daal dina si ñëw jëm na ci wàllu chômage bi laalit li nga xamante ne moom mooy activité yi gën a am doole ci biir département bu Nioro muy li nga xamante ne mooy agriculture ak élevage loolu yëpp daal dina ci yaatal ci ni mu ko gën a taxawee loolu lañ leen àndiloon tey mbokk yi ñu dellu gërëm leen sant leen bu baax Mame Dado Dieng ngeen àndaloon ak ci kàddu gi ci xarale gi soxna Fatim Touré ñu leen di ñaanal jàmm dellu di ko sàkku ci yéen di leen di jox dig daje ba beneen bu ci yàlla sunu borom àndee jërë ngeen jëf. RIP FM chez vous à tout instant.